Mboki dal len ak jamm fi ci sen senu Nailul Maram TV Nailul Maram TV ak Isbu Tarkhia Daray Nailul Maram HTD NM TV mur sen de culture 100% religion mo xam jangum kurel wala jangum rajas wala sax jangal mu jëm ci xam xam lepp fi ngeen koy amé li ëpp na wuté demal ci YouTube nga abonné ci sunu sen bi di Nailul Maram TV officiel wala sax ci HTD NM TV bul faté nak beus kolos bi fété ak sa loxo nday jor notification bi li dina waral bép programme buy jall ci sen yi nga koy man di am ci ning ko bëggé yémuñu ci amna Facebook Instagram ak TikTok email Nailul Maram TV @gmail.com ak sen chaîne bi di Daray Nailul Maram TV ak Isbu Tarkhia Daray Nailul Maram HDT NM TV xam xam buy gën di ball di law ba faaw